jógee forcément dinañu wax ci li nga xam ne ñu bari ci askan wi dañu gis ni njumte la boo xam ni def nga ko ñu bari dañu gis ni aussi le fait que nga def ko dafa mel ni taxawaayu Jamra quand même moom nga ko defee muy médiation bi nga xam ne juddu na ci sa diggante ak ki nga xam ne mooy Kounkandé bi na woon day xar géej gi ñu bari gis ni ay fola quand même amul benn importance lii di Jamra am ci taxawaay bu mel ni naan day def médiation ci loolu surtout bu ñu demee ba nga xam ne préfet de Dakar sax nee na moom may na ko autorisation ak ñeneen lan mooy rapport wu Jamra ak xar géej gi ak Kounkandé ba Imam Matar dem fa di naan médiation ki nga xam ne ni mooy Kounkandé. voilà yàlla dafa dogal te mën nañ jël à témoin askanu Sénégal yëpp bi ñu sosee Jamra ci mois de février 1983 ça fait fanweeri at ak juróom-ñett ci ren xëy na nit ñi dañu gën a miin rek ci xeex yi yàq penc mi mbirum drogue ak yi di yàq jikko yi mbirum ngóor jigéen ak yi bëgg a xajamal diine ji mbirum franc-maçonnerie yooyu la ñuy sénégalais yi miine ba li ci ëpp yàlla ngi defal ndam parce que Jamra dugal na assemblée nationale benn loi te maa ngi fàttali ne du loi wu gouvernement bi ñun ñoo xeex ba am parti politique parce que dañu ne amuleen droit def politique Jamra Latif créé sur les flancs de Jamra le RDS si fas woowu la war ba ne carax assemblée ñu créé fa la loi 2007-31 bi criminaliser le délit de trafic de drogue yàlla dimbali ñu ba bi fi Latif jógee yooyu saay-saay yi doon jaay ci buntu école yi di jàngal suñu doom yeeg suñu jarbaat yi mbirum sàngara ñu di ko wax la dosette alcoolisée Jakarta 100 francs rek nga naan ba mandi ñoo ko xeex Macky Sall fekk ñu ci daal di sas Aliou Sarr le ministre du commerce mu génn benn arrêté ministériel en date du 18 septembre 2015 interdire sur l'étendue du territoire national jaayu Jakarta ak yi mel ni moom di salañ-salañ ak namp bi donc yooyu yëpp sénégalais yaa ngi ubbi seen bët di gis waaye ci biir loolu te yaakaar nag dafa foor ñun mënuñ ci dara dafa am ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañuy yaakaaree Jamra lu ne moo tax léeg-léeg ku ci jànkoonteeg loo xam ne jàpp nga ne injustice la te jàpp nga ne itam état moo la ko teg am na ñoo xam ne dañuy ñëw seet si ñu xam nga duñu leen dàq dañu di déglu bu ñu paree nag ne leen dinañ ci wasluwaq ñun mënuñu xamuñu ay ndongol daara rek lañu yàlla mooy dogal waaye buñ ci jógee di dox na nga ñu jox firnde bu wane ni yow yaa ñu mandaté loolu moo waral waa Sotrac bi ko Abdou Diouf tasee en 98 di leen dawloo te amel leen ay milliards 9 milliards ci seen arriéré de salaire ak i congé Jamra daal di jóg parce que dañu saisir ñu dem lëkkaloo ak suñu ay doomu ndey Alioune Tine soxna Fat Sow Sarr rahmatullahi alayhi Iba Der Thiam ba ñu am ci ndam foqati nañ 5 milliards ci état bi jox waa Sotrac waaw mu des 4 milliards ñoom ñoo ko sàkku ci ñun loolu la waral tamit ama Sénégal ba dossier yi ci mujj mooy ancien combattant yi nit ñi ñooy sàkku ci ñun ay médiation Ousmane Sonko bi mu joteeg Adji Sarr nit ñi ñoo sàkku ci ñun ay médiation te maa ngi jël à témoin sa naataango bi ñuy wax Mass Mboup moo doon def benn émission bu ñuy wax li ci dëkk bi fii ci Walfadjri émission bi dafa jeex rek ñi mu invité woon fii ñu taxaw nii rek amul tëju ci bureau amul réunion dañ jékki-jékki rek imam Cheikh Tidiane Diop bu Walfadjri daal ne waaw est-ce que yii ñu wax yëpp dafa war a yem ci ay wax rek ndax dëkk bi jàmm ko ji Abbé Jacques Seck ne ko way lii day foog ñu jëfee ko imam Youssouf Sarr bu Guédiawaye ne foog ñu jëfee ko noonu daal la ñu créé le collectif des médiateurs religieux pour la préservation de la paix civile ñu laa di tàmbali nag dox suñu liggéey ndax médiation balaa muy mucc ay da ngay tëdd njaaxaanaay ñu seeti d'abord ki ñuy tuumaal muy Ousmane Sonko tëjoog moom de 16h à 17h30 mu wax ñu toute sa version ñu ne ko marhaban wëlbati ko nag war a seeti Adji Sarr ba El Hadj Diouf di avocat Adji Sarr yégée ne ñu ngi bëgg a seeti Adji Sarr rek mu jóg def bal ma conférence de presse du fi amee lii affaire yoon la Makhtar Gueye tom noppalikul dem dellu leen seen jàkk yeeg seen i église yi lii du affaire oustaz la nangam xanaa déggoo li ma la wax dama ne émission bi dafa jeex ñu woo ma xam nga duma la ne maa bañ man amul kenn ku may woo ci lu itteel réew may daw c'est de la lâcheté ku ma woon sax ne kër ga lee ngi tàkk te mu wóor ma ne mënuma ci dara danaa fa poti ndox dem def li ma mën luñ ma woo te muy farata bul fàtte de fi yeddi yii fi lisaani yii ak fi xal bi yii alors ni ñu ma woowee ba ma ànd ak ba Jamra ànd ak ñi xeex pour toroxal gi ñu doon toroxal Sotrac amul parce que état jukki na 5 milliards jox ñu
nit ñu woowee ba Jamra jóg bind Macky Sall boole maag Amadou Ba ci liggéeykat yi nekkoon société de nettoiement ama Sénégal ñu di leen dawloo 3 milliards ñu jàmmaarloo ba foqati 390 millions ni ñu ma woowee ba les veuves des anciens combattants de la guerre du Golfe seen borom kër lu mat juróom-ñeent ak ñett daanu ci toolu xare Arabie Saoudite yónnee fi ay milliards ndàmpaay ay politiciens détourné ko ñu xeex ko ba Macky Sall recevoir ma ci ba dossier baa ngay avancé ba léegi résultat am noonu lañ ñu woowee ba coow Sonko Adji Sarr jibee ci loolu laay ñëw ñu dox ci lañ ci war a jox après gis ngeen ko on nous a freiné ma ne ko du noonu ay bu jibee di nga xam fu muy tàmbali doo xam fu muy jeex bàyyil ñi war a dox ko ñun ñëwuñu pour nangu seen salaire avocat du suñu liggéey ñun xamuñu dara ci mbirum justice ay ndongol daara lañu Sénégal dafa aadoo bu crise politico-judiciaire amee pendant que justice di def liggéeyam à côté day am ñoo xam ne di ngi yëngu ci wàllu caada ak cosaan ak diine dañu tàmbali dox seen yore sol seen dàll yore seen satala ndox di sotti mu sedd mu ne non du fi amee la ñu doon ragal moom mu jàmm ay wi jolli fukki bakken ak ñeent rot te mënoon naa ñàkk 70 stations Total ñu taal leen 17 Auchan ñu lakk leen ba pare taal ay këru jàmbur moom ma doon wax ne bu leen fi dox to ko jàmm ñu dal ci kawam taal këram def naa émission massalu ko ne ko kenn yéenewula ko mais lii lañ ci doon ndax mënoon naa ñàkk de la même manière nag Kounkandé jóg ne danaa xar géej gi ñun est-ce que Kounkandé mën na xar paanu ndox ak est-ce que Kounkandé mën na xar mii si mburu ça ne nous intéresse pas li itteel Jamra mooy ginnaaw ba mu yëkkatee kàddoom jur na fitna ndax ñun ñëpp gis nañ ci réseaux sociaux yi ay jeunes yu wax ne ñu nga askanoo Soumbédioune tëkku nañ ko nee nañ ko af fii nga bëgg a ñëw on t'attend de pied ferme de l'autre côté 2-3 jours après gis nañ ay jeunes yu wax ne waa Kolda la ñu nee nañu ñun ñooy gunge Kounkandé ba Soumbédioune alors xalaatal rek ñaari camp yooyu daje. donc ce qui veut dire que Jamra jox na considération Kounkandé kàddu yi nga xam ne yëkkati ko. non boobu demaguma ci Kounkandé alors imaginez ñaari camp yooyu daje fitna xaj na ci xeex xaj na ci te naa fekk weesuwul ñu nekk comme kaawu Sonko ba deret tuuru ba bakkan du ñu def obstination maanaam comme que nous avons été mal compris et ñu fas yéene tënku te maa ngi koy répété waat fii si seen i caméra yi ñu tënku ci li Kocc Barma wax rek te loolu dafa noppale neex Kocc nee na seetaan moo dàq ci ndaje kon nag pour ñun la page Kounkandé est tournée Jamra a d'autres priorités. ci lan ngeen tënku yow Kounkandé ba nga demee seet waaw maanaam mooy li ma wax sànq rek xam nga am na ñaari camp yuy tëkkunte. koo koy jarul ma li di wax war nga ko xam ku ne non waxuma waxi Kounkandé xar géej ak xar si woon ndox intéressé wu ma dama ne comme que ñëlee waa Soumbédioune dañu am ay partisans ne du fi ñëw on l'attend de pied ferme farandoo Kounkandé ne ñun ñoo koy gunge ñooñu ñoo ma intéressé ñooñu bu ñu songantee mën na bañ a jur jàmm ci réew mi loolu moo ma intéressé waaye Kounkandé la mu mën ak la mu mënul ak est-ce que mën na xar paanu ndox ak siwo ndox ak xotti mi si mburu ak su ma yónneewul ci loolu ça ne m'intéresse pas mais comme que mu ngi jur fitna loolu moo doon suñu itte mais comme que on a été mal compris yaa xay seetaan moo dàq ci ndaje kon nag pour Jamra la page Kounkandé est tournée. d'accord fitna moom moo taxoon ngeen dem waxtaan ak moom ngir mu teg lépp ci suuf ba xam nangul na leen seen tànk yi la njëkkati ma. ah tontu la maa ngi ko déggee ci jàppatuma parce que réseaux sociaux yi y a beaucoup de vidéos am na journaliste bu ko laaj lii nga ma wax ne Mame Makhtar de seeti woon na la pour que affaire xar gi nga teg ko ci suuf waaw loolu loo ci xam mu ne waaw moom jox naa ko cër kilifa la ci réew mi waaye daal foog ma xar géej gi rek loolu lu ma ci mën. waa nee na ma daal ci waxtaanaat donc waaye waxuma lu ferme voilà léegi jot naa tontu li mooy li ma leen wax réseau bi nit ñaa ngi koy jàllale vidéo baa ngi dem nee na jox naa ko cër kilifa la ci réew mi waaye géej gi moom foog ma xar ko waaw loolu lu ma ci mën waaw man sama jaan wàccul am déet pare naa ci kon nag waxi Kounkandé ngir yàlla
y a d'autres priorités Evenprod bi yàq réew mi di wasaare mbon di fi banaliser ngóor jigéen di yàq jikko xale yi ci yooyu la ñu ne galgal nañ ko ba yoon nee na ko bu fi infidèle jàllati ci télé nationale yi léegi ñu ngi dëgërante bopp naan YouTube a ngi fi ñun procureur a ngi fi laaj leen Assane Diouf ba doon jàllale ya muy jàllale ci YouTube naan kenn mënulu ko dara defe naa juróom-ñaari weer day la ci mujj am te dara jaru ko. ñu page boobu bu fekkee ne amaatu leen si beneen laaj donc mbirum sortie yi nga xamante ne nii gis nañu Adamo def ko jëmale si sa doom naan nga jëlee ko États-Unis laata mu yàqu dégg nañ aussi Pape Mbaye lu mu ci xamle loo ñu si indil ko. xam nga ñoom xam ngeen lu leen nax sama doom daf fi amoon problème daaw ndax ñoom dafa tàmm comme toutes les jeunes filles de son âge nee nañ dañu bëgg a maintenir la forme chaque ngoon dafay dem fii ci terrain de sport bu centre aéré def footing alors jour boobu ma toog ba heure bi mu war a ñibbisiwul ba 10 heures 11 heures ci guddi finalement bu ma woowee téléphone bi sax du sonné boîte vocale damay renvoyé père de famille bu loolu dal doo inquiété wu dès le lendemain maa alerté dëkk bi yëpp maa ngi remercier sax seen naataango Mati Trois Pommes moom jàppale na ma ci tasaare message bi ndax ku am looy nëbb doo alerté bëgguma nag comme natt bi ni mu dalee ñenn ñi nga xam ne am na ñuy toog 10 jours 15 jours du ñu gis seen doom du ñu xam sax fu mu ne man nag 24 heures rek laa ko ñàkk gis rek yëngal dëkk bi ça veut dire qu'il y a des règles chez moi alors yemuma ci loolu ma déposé une déclaration de disparition auprès du commissaire de la sûreté urbaine mu ngi may dégg Bara Sankaré mu ne ma waa d'accord léegi jox ñu signalement am ak photom dinañ ko signaler partout ba ci frontières yi recherche yi daal di commencer alors ba le lendemain ma jekki benn famille Layène bu dëkk en face mausolée parce que man fa laa dëkkoon def naa fa 10 ans de 2001 à 2011 daal di ma ne ah ñun day ñu ngi dégg réseaux sociaux yaa ngay riir ñu ne sa doom dafa réer ma ne ko waaw mu ne xale baa ngi fi ma ne ko loolu nu mu demee moom daf ma tàggoo woon ne dafay defi footing centre aéré mu ne waaw comme que c'est à 2 pas de chez nous xam naa daf fi jaaroon rek fekk xale yi di nuit blanche mu daal di toog xam naa daal di fa nelaw ma ne ko indil ma ko mu ne ma maa ngi nii sa buntu kër ndeke jël na taxi ba egsi xale bi ñëw. mais géolocalisation bi bañ waxee ne police da ko def dañu ne si auberge lañu. ma ñëw ba mu ma indilee xale bi maa jël suma téléphone te mu ngi may dégg c'est le commissaire de la sûreté urbaine Bara Sankaré ma woo ko commencé gu ma wax sax mu ne ma waa Guèye patientel ñun police ñu ngi koy recherché waaye gisaguñu sa doom mais pas mayaat ñu tuuti ma ne ko xale bi feeñ na mu ne ma bon loolu nu mu demee ma ne ko mu ngi nii ma daal di ko expliqué lii ma leen expliqué ci famille Layène ba mu nekkoon mu ne waa mais indil ma ko ma wax ak moom parce que man je dois boucler mon rapport là maa dugal xale bi ci oto taxi lañ jël yóbbu ko ca yoon ba chauffeur bi jàpp RFM ma dégg le lieutenant Diassé Dioum porte-parole police te maa ngi nii kat togg xale bi oto baa ngay dem jëm police mu naan waaw alors xale bi feeñ na du woon nag enlèvement ku la wax waxi enlèvement ça se voit qu'il ne s'est même pas donné la peine de lire ma déclaration dama ne ma fille a disparu déclaration de perte de disparition du alors du enlèvement ñun police ñoo jël suñu appareil yooyu ñuy wax GPRS géolocaliser ko ci benn auberge fa lañ ko fekk indi ko xoola yooyu fen ma daal di dem seeti patron Bara Sankaré mu ne ah xale bi ñëw na ma ne ko waaw mais seen waa ji wax naan yéen a ko gis mu ne ma non ñun police gisuñu dara yow yaa ñu ko indil mu ngi nii ma ne ko na ngeen corriger loolu mu ne ma kookan la ma ne ko le lieutenant Diassé Dioum porte-parole de la police nee na yéen a géolocaliser xale ci auberge indi ko te ay fen la ndax xale bi maa ngi nii di la ko doog a indil mu ne waaw fekk bi ma taximan bi di tegal loolu man jël naa sama téléphone tamit enregistré ko ma jël audio bi jox ko le commissaire Bara Sankaré mu déglu ko ne ma kii lu tax muy wax li ma ne ko il faut corriger ça parce que ay fen la man maa la ko indil waaye yéen géolocaliser leen tous te police ak may dégg c'est un mensonge de dire que c'est la police qui a géolocalisé ma fille dans une auberge ay fen la maa ngi koy répéter te wax naa ko le patron du porte-parole de la police muy
le commissaire Bara Sankaré mu ne waaw on va corriger ma ne ko boo leen ko corriger wul dinaa woote point de presse ndax du ma nangu ngeen yàq suma der te ay fen la baayu xale bi parce que le lieutenant Diassy Dioum je connais pas ses motivations mais baayu xale bi bu dee combat bi muy def am na ñu mu neexul mais na ngeen am le courage de l'affronter à visage découvert mais c'est lâche ngeen essayer pour jot ko ruq bu ne corruption jàllul yónni ngeen fi ay caga pour ñu piéger ma via WhatsApp jàllul jox nit ki oto yàlla dimbali ma ci ma gàntal ñu ne ah kii kat comme que lamb nañ ko ci ruq bu ne ma ne ko je parle pas de la police mais des lobbies comme que lamb nañ ko ci ruq bu ne kiiwul kon nañu attaquer le maillon faible muy sa fille c'est lâche ndax xale bi yoonam newul ci combat yi bàyyam dina ngeen fenal ko mais da ngeen ko fekk ci auberge alors léegi nag ba coow loolu amee par heureuse coïncidence seen naataango Baba Aïdara nekkoon le correspondant de RFM aux États-Unis fekk daf fi ñëwoon par hasard seet si ay waajuram en vacances alors moom mu dégg coow li dal di ñëw jaar fi seet si ma daal di ma def une proposition foofu la piégé góor jigéen ñi nag mu ne ma waaw Makhtar xale bi daal il faut tout faire pour l'éloigner des champs de bataille de son père man dama la bëggoon proposer te waxtaan naa ci ak suma jabar man Baba Aïdara xale bi ñëw eggali njàngam États-Unis sama soxna dana ko héberger foofu à New Jersey inscrit ko ci école mu eggali njàngam mu sori coowu baayam ma daal di ko remercier ba Baba Aïdara demee ma def communiqué de presse ma ne mbooloo mi ginnaaw ay jàmm Baba Aïdara da ngeen ma ko gërëm jigéen ba ñu ne verdict bi suba la le 6 juin ñoom pour xajamal les waaye mais kii kon day tànqal nit ñi rek ndekete moom ma da ngay waaru moo doon seen objectif ma bàyyi leen nag ñu wax ba géex doom jaa ngi fii doom jaa ngi États-Unis quartier sàngam rue sàngam am na nangami far soppi na sax turam tudde Joséphine yéefar la léegi mu ngay njaaloo mu ngay cagatu ma bàyyi ñuy gars yi ne doo leen tontu ma ne mukk du baax étage boo bëggee bu nërmeelu bu nekk lu jéggi dayoo da ngay bàyyi mu tabax ba kawe ñuy tabax yi fen ba mu kawe ma daal di dem seen benn confrère ay ree sax laa doon waxee ma ne ko xale bi day yëngale ne mu ngi fii mu ne ma ma ne ko Gambie gu jege gii mësu faa dem elle n'a jamais mis les pieds à l'étranger encore moins aux États-Unis gars yi ni waa ñii ak ni ñu doon waxee naan j'ai des preuves ma ne ko preuve yi xam nga lu mu def dafa dem ci sama page Facebook te ku am looyu nëbb doo ko def sa page Facebook roñ fa photo yëpp indi ba ci photo bi ma nekkee xale jeune te taxaw maag maître Mame Adama Gueye mu naan gis ngeen ko mu ngi nii yàgg naa nekk góor jigéen xoola bët yi daf ko colir daal di joxoñ maître Mame Adama Gueye daal di jógati ne Jamra moo créé Enda Santé xam nga ñàkk jàng ak teel a daw école baaxul ndekete benn texte bu Jamra def ñu tuddee ko le petit bilan de Jamra wax suñu diggante ak Enda moom li mu xamul ci njàkk jàngam Enda Santé c'est un démembrement de Enda Tiers Monde te Jamra yàgg na di liggéey ak Enda Tiers Monde def nañ ay marches contre la tuberculose contre le paludisme Eva Marie Coll Seck sax ancienne ministre de la santé en sait quelque chose ak yooyu nee na ñun ñoo ko créé Enda nekk ngandam multinational di yore yi milliards Jamra dafa am boobu ma xam yépp acharnement ak une haine roñ la ne sama page Facebook di jël par photo bu fenee fen ba mu tooy xep teg jël beneen alors gars yi ne ma yooyu doo ko démentir ma ne non comme que fen wu mag bi 10 ans que sama doom a nga États-Unis te mësul génn Sénégal waaw comme que fen wu mag boobu màbba na day ànd ak fen yu mag yu sew yëpp màbba alors ma ne kon nag piège bi réussir na maa ngi ciy sant yàlla dama leen nëbboon ne xale bi annulé naa voyage bi xamuñu ko woon maa annulé voyage bi mu jul dem xale baa ngi fii waaw xam naa léegi mu rombaleen sax parce que dafa jàngi woon elle suit des cours de marketing et d'événementiel quelque part xam naa léegi mu ñëw rombaleen fi gis ngeen de déggatoo leen de ana góor jigéen yi punkalum góor jigéen boobu xeesal ba weex tàll dina sama doom ak États-Unis ak beneen góor jigéen bi bori tuñ yi ba mu xonq cuy tey jaabante Italie ak Allemagne ana ñu déggatoo leen de ma def noonu nee nañ xale baa ngi États-Unis xale baa ngi fii musul voyage mu ngoog